asalaamaaleykum mbokk internet de la stv.com amat mbégteet contentement bu rëy saa su nekk di jàkkaarloo waateeg yéen ku nekk di laajte Dieyna fan la nekk xam naa namoon ngeen ma waaye maa leen raw Dieyna demul fenn mi ngi biir STV ba tey dafa am ci yum nekkoon rek mais nag boo leen gisee sama toogaay tey bii ngeen xam ne amuñu invité amuñu dara mais dañu ñëw pour lancer leen benn message comme STV wu ñëpp la buñ amee cérémonie dañ ciy ànd ak yéen bànneex ànd ceeg yéen même naqar ñu ànd ceeg yéen tey nag message bu tiis la ki ñu ñëw waxtaan ak ñun nag bu sañoon moom mooy toog fii wax ak ñun mais mënewu ko parce que xëy na buggul moom nit ñi xam ko moo tax mu ñëw waxtaan ak waa stv.com dafa am problème ci biir néegu sëyam problème bi lan la dafa ànd ak boroom këram ba dara doonul woon dara avant loolu sax mu koy takk da ko génnee ci bépp problème bu mu nekkoon moom ak famille génnee ko ci situation bépp bu mu nekkoon mu dem ba xam ñoom ñaar ñu nekk bëggante bu dem ba takk ko bi mu ko takkee tamit mu ji ko ngor ji ko teraanga ñoom ñaar ñu ànd mais nag li yàlla di def comme ñun dañuy faral di nekk ci réseaux sociaux yi un jour mu toog di connecté Facebook bi muy connecté gisanteeg benn waay ñoom ñaar ñu nekk ay xarit dem ba échangeante numéro bëggal juddu ci te mi ngi ci biir néegu sëyam di sëy mais fi mu toll nii waa ji la gën a bëgg boroom këram mu doon lu metti doon loo xam te ni si ne ku ko dundul rek mënoo ko xam te li ñuy wax nii nekkul lu ñu inventé histoire réelle la dañu ñëw ba ci ñun waxtaan ceeg ñun te ki waxtaan ak ñun dafa bëgg solution la bëgg comme STV comme ni ma ko waxee sànq STV bu ñëpp la rek ñu waxtaan ceeg yéen pour ngeen xelal ko dem na ba fi mu toll nii dégg waa ji moo ko gënal dégg boroom këram te nee na mënut a bàyyi boroom këram mënul bàyyi waa ji ndax boroom këram fi mu ko jëlee dafa sori te bëgg na waa ji moom nag solution lay wut ndax fi mu toll nii dem na ba toll foo xamte ni si ci waa ji amatul ci moom sago fi mu toll nii waa ji la gën a bëgg ka boroom këram te fi mu toll day mosut a gisanteeg moom mais appel vidéo rek lay waxanteeg moom te bis bu gisanteeg moom ci lim ñu wax dina ko toll foo xam ne mën na ko jox sax boppam te mënut a bàyyi boroom këram ndax fi mu ko jëlee moom ak famille dafa sori moo ko génnee ci bépp situation bu mu nekkoon kon li muy dund nii metti na lool fi mu toll nii nag solution la bëgg solution bi ci ñun la ko yaakaar mais ñun ci yéen lañ ko yaakaar yéen ñi nga xam te ne si yéenay seetaan stv.com mbokk internet STV di leen ñaan ndaw si solution la bëgg moo tax mu ñëw ba ci STV waxtaan ak ñun te ñun nag yéen lañu am ñi leen di ñaan seen ay kàddu yu rafet ci lépp loo xam ne mën ngeen ko cee conseiller ngeen bind ko ci seeni commentaire buy jaree sax ñu def live ndax moom dinañu seetaan te li ñuy wax ni dina ko seetaan te lépp loo leen ko bindalit dina ko seetaan ñu ngi leen di jaajëfal kontaan nañ ci yéen bu baax a baax di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah.